Hamza TV. حماني seenu bay عن Hamza الشيطان والضر مالكي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانصر علي البركات دون دور ولسواي كفى كل ما دور خضرمت من رب البرايا خدمة liman bi jeexi kafaani satba mbokki taalibe yi mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew mi ñoo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa sun borom yàggal ko fi lépp di seen émission waxtaane borom Tuuba ak xasida yi mu naal liggéeyal ko borom Tuuba mu àggale ko di ko ñaanal sëñ Cheikh Amdi Khady Fall sun borom yàggal ko fi lim naal liggéeyal maam Cheikh Ibra jàng xasida yi kon sëñ Fallu bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di leen jox seen yëguwaay ci sëriñ bariyati rajab isubu law xaadan ajab radiya an xayri wara saxbaanu lu yéeme leen ndax damay wax ne xasida gi gàtt na ci saayir waaye bari na ci baatin kon teewe leen ko ñuy jataayu waxtaane borom Tuuba ak xasida yi ñoo ngi sant bu baax teew giñ fi teew loolu nag ak dolli ko la suñu diggante ak sëriñ bi ak xasida yi di sant bu baax it ci laaj boobu nga laaj muy lu am solo muy borom Tuuba ak xasida yi mu doon lu yaatu loo xam ne sax xëjul ci benn jataay waaye ñu jukki ci lu yem rek moom lañ bokk fala bawoo kon xasida moom dégg mbiram sëriñ bi moo ko toxalee ci lawxu maxuus lu mu ni ko waxee ci ay mbindam loolu mooy li nga xam ne xasida moom loolu lañ ci mën a xam. jërëjëf sëñ Ibrahima Mbaye ci laajaat bu am solo boobu sëriñ bi nu mu meloon ci xasida yi wala sëriñ bi nu mu jàppe woon xasida yi moo takk ndigam di jàng xasida yi ca kaw bu dee daanu jël sëriñ bee ko jiite ndax njaareem gi mag ñi jàng nañ ci xasida yi. ñoo ngi leen di fàttali yéen a ngi ànd ak seen Hamza TV ci jotaayu waxtaane borom Tuuba ak xasida yi kon ba tey it neexaati law mi wax na ko foofu ak yeneen yoo xam ne sëriñ bi indi na ko ci màggaayu xasida waaye kawe xasida kon xasida moom leneen la moom xasida moom kenn xawaatimu alimul hakimun xad amaani bi ikmatin wa yakfi janabi sar ramaahu wa waaqiu alimun hakimun xad amaani bi ikmatin ci njëriñam moom xasida jàng gi waaye nag ku ko mënta jàng sax di ko xool daa bokk ci pay gi ndax dooru ne ci côté bii rek ngay yëngu ndax da ngay yëngu ci njàngum xasida njàngum yëkkati te am na benn son boo xam ne ñu ngi koy déglu nga xam ne def nga ko ci xasida yi kon dang ñu ci ñamal moon faadalo ramu aslim lahu kullaka an imani wa lazimin ixsaana lirrahmani waajihu bi shukri bila kufrani tufa hisaabuhu ma niirani allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil waludni maghuni walihabil harisi suhri daka wabiya basir wasari kulli laka walil muhtari ya tal fadli wali aba kawni abiba idika ñëw daal di ñëw ci seen mu joxe kàddu tàggatoo yi daal di tëj émission bi ba beneen incha allah kon sëñ Fallu kàddu gu mujj gi incha allah ca njaarim dana ko ma jox boppam ma jël sama bopp muy benn bu noppee ñu daal di yëkkati jotaay bi kon ba tey yéen a ngi àndoon ak seen Hamza TV ci li nga xam ne mooy jëmmi jotaayu waxtaane borom Tuuba ak xasida yi kon liñ leen indiloon xëy na gis ngeen ko muy Serigne Ousseynou Sow ak Serigne Fallou Diaw ci njàngum xasida mi kon ñu àndoon ak ñoom li nga xam Jaw maraaxib mu doon jàngoon xasida di ko jàngee ci barab yu fasantikoo
ñoo ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko bu baax waaye it dolli suñu Ibrahima mi nga xam ne jataay bi ci moom la sababoo di ñaanal ñi nga xam ne gaawan Hamza TV seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV ñu koy wax seen Hamza TV وجهي رخيم اللم seen numéro ji Hamza TV Hamza TV حماني seenu bay عن الشيطان والضر مالكي